asalaamaaleykum mbokk yi ñu jaajëfal leen bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéenay suivre Sekhawgui TV comme niñ ko baaxoo defee saa su nekk rek mboolem information yi nga xam ne mooy xew ci dëkk bi surtout fi nga xam si ni moo di Touba tey nag mu am xew-xew boo xam ni moo ngi am fii ci tali bu bees ci étage bi nga xam ni moo jàkkaarloo juste ak rond point bi rek étage bi nag am na ci appartement boo xam ni ci semaine bii nii dañoo gis ni bari na ci ay néeg yoo xam ni day am ay tàkk-tàkk mooy ba seen bagage yu bari di ci yàqu ci semaine bi nag ñu nemmee ko ay yoon ci appartement yi ci néeg yi ak ci salle yi itam moo tax nag groupe Sekhawgui TV ñëw fi ngir fas yéene waxtaan ak ñoom ñi nga xam ne ñoo dund loolu bu ko defee ñu wax ñu mbir yi naka la demee ak ñoom naka lañ ko dundee ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër gi en même temps ñoo ngi dégg ci ni itam yemul fii rek bari na yeneen kër yoo xam ne ñoom tamit dund nañ ko kon ñoo ngi fii ci tali bu bees ci étage bi nga xam ne moo jàkkaarloo juste ak rond point bi ñu fekk fi soxna Jëmb Saw kon moom la ñuy waxtaanal rek moom mi nga xam ne moo nekk ci biir kër gi mu daal ñuy leeral mbir yi naka la demee ak ñoom naka lañ ko dundee soxna Jëmb maa ngi lay waaw maa ngi lay fay. maa ngi si jàmm. alhamdulilah. voilà léegi tey ñu ñëw fii nii groupe Sekhawgui TV gis dégg rumeur bi nga xam ne mooy am ci dëkk bi muy lakk-lakk yi nga xam ne dañ koy faral di dégg lu bari yàlla dogal nag moo agsi ci yéen tey loolu naka la demee ak ndax mën nga ñëw ci mbir mi naka la demee ak yéen naka ngeen ko yëgee. waaw salaamaaleykum man la soxna Jëmb Saw dëkk Touba tali bu bees xanaa metti rek ndax affaire moom vraiment kenn xamul fu muy jógee day jékki-jékki rek ñëw taal nit bi bu ñu fayee mu demaat taal beneen nit te dafa gaaw nag. waaw dafa gaaw trop ngelaw li day def genre calaweer boo xamante ne moom dëgg yàlla li muy yàq bari na trop gis nga suñu buntu verre yi nii yëpp a toj salle bi yëpp la ko yàq lakk na fi matériel bi fi nekkoon yëpp lakk na ak suma néegu goro bi ci suuf sama néegu doom yi ci suuf tam lakk na ak suñu waañ bi fee moom daal bu bëggee dégg-dégg fii moom lakk na dugg na fi 6 fois moom mi ngi fu lakkee moom ndax salle bi lakk na 2 fois ak suñu kër dëkkandoo yi nga xamante ne ñii yëpp suñu koñ yi dëkkal ni sama kër yi ñu dendal en face fii kër yu bari itam laal na leen waaw kër yu bari laal na leen fii moom dëgg yàlla. ndax yëf yi ci même jour lay doon wala day def tey bàyyi quelques jours mu ñëwaat. waaw des fois day nekk même jour day laal kër gi après 5 minutes ñu daw fay kër googu beneen kër lakk ñu dem fay kër gu dem su fekkee xale yu góor daal ñoo mobilisé wu rek ñoom du ay ndox teg fu mu laal la ñu dem fay foofu mais yeneen kër yu fi nekk yëpp presque ay 9 kër yu mu fi lakk waaw. 9 maisons yoo xam ne laal na leen léegi yéen ñi nga xam ne yéen dëkk ci biir kër gi jàpp leen xëy na ñi ñu ngi naan rab la ñi naan léeg-léeg yu bari da ciy xew mais comme ni nga waxee nii day gaaw day lakk fii parfois day lakk bii ba ngeen fay ko ba noppi mu door a jëlaat beneen wala parfois day tombé ngeen nekk ci biir ñu waxaat ni fee tamit moo ngi. non du tombé affaire bi daal moom soo bëggee dégg-dëgg daal kenn xamul lan la daal mën naan daal mbirum seytaane la rek. te ñu ngi ñaan tam suñu xalifa général yi nga xam ne ñoo nekk Touba muy sëñ Mountakha mu dimbaliñ ci parce que ñun tam sonn nañ dem nañ ba ci moom jox ñu ay ñaan ñu wis ko fi wax dëgg yàlla boobu ba tey dara ñëwaatul waaye nag dégg naa tam mi ngi dem yeneen quartier di ko yàq parce que dégg naa tout récemment suñu dëkkandoo yi nga xam ne ñooy dëkk fii en face kër fii tali bu bees ñaari pono bii rek am na ay kër yu mu fa laal waaw yu mu fa laalaat parce que day dox rek même dégg naa côté Ndaamaatu côté raay bi fii te am na yeneen kër tam yu mu fi lakk ci garage bi te loolu tam xam nga wóorul boo yor ay xale guddi gi ñun des fois dañu toog ay presque semaine yoo xam ne nelawuñu waaw ñëpp suñu mbokk yi dañoo bàyyi seen kër ñëw duñu jàppale wax dëgg yaa famille bi yëpp taxaw nañ taxawuñu jàppale ñu sant nañ yàlla ba benn bakkan nag ratu fi mais li ñu yàqal tam bëri na mais daal ñu bëri ñu ngi wax affaire seytaane la affaire jinne la loolu daal la ñuy wax man première fois ba sama doom bi dana yaay est-ce que li nekku nit moo koy lakk ma ne ko noonu nit soxeerewul nii ba dugg néeg jàmbur di ko lakk mais suñu saal bi la njëkk a lakk ñaari fauteuil yi jàkkaarloo moo njëkk a lakk di tàkk sama sët bi fi nekk astu moom moo daw gis ko rek yuuxu bàjjan ñoo ne ko lan la mu ne saal bi mi ngi tàkk ñu daal daw heureusement fekk ma sangu bay génn ma yoroon benn siwo ndox avant may dugg si hésité naa parce que wóorum mais ma takk sama fit rek ma tuur ndox mi mu fay beneen fauteuil bi di tàkk sama aawo bi daal yor moom ma ne ko tànqal ndox jox ma mu tànqal ndox ci salle de bain jox ma sotti ci beneen fauteuil bi ñu fay ñu toogaat ci suba ga rek après mu lakkaat même salle bi mu lakkaat moom bi first fois fi da koo lakk mu gis nga ko fii bi ñu mel gis nga ko da koo lakk ba mu ñuul ba mu yàq ba yàq photo yi fi nekk yëpp da ko lakk après ci lendemain ba ci guddi gi ñu toogee bu ñoon sa affaire bi jeex na mu lakk sama waañ bale sama xaaj bagage yi ma fa nekkoon sama yére yi nekkoon yëpp xaaj bi dafa lakk seen beneen semaine bi ci jour bi ci même 2 jours lay toogaa man daal par 2 jours daal la ñuy may mu dem lakk suñu néeg goro bi nga xamante moom bi mu fi ñëw tam yàggul mu lakk néegam gis nga bagage yi fii la ko mujj indi sax gis nga fii la ko indi gis nga lakk yi waaw bagage am yaa ngi nii daanaka yu bëri da ko rawale te ko fii di xale yu góor ñoo ko doon raxas pour wàññi ko nii sax gis nga suñu kër gi ni mu yàqoo dafa ñuul kukk. léegi ndax yéen bi ngeen ko déggee ci yéen la commencé wala dafa am yeneen kër yu mu commencé agsi ci yéen. non dafa am yeneen kër yu mu commencé ak tout récemment sama kër goro bi nekk fii moom la commencé moo njëkk a lakkale
après ñu ne woon gaz lañ ko tegoon wala daal je ne sais pas parce que yooyu nga koy teg première fois bi après mu jógee dem suñu beneen kër dëkkandoo bi mu jàkkaarloo ñaari kër yi jàkkaarloo yi mu après bi mu jógee fa nag ñun ñooy troisième bi ñu ñëwee suñu kër après ci la demaat suñu kër dëkkandoo yi fële lakk ko. day mel ni fii mooy troisième mission bi nga xam ne ci la ñëw bi mu noppee tamit yamu fi dafa continuer suñu ginnaaw koñ ba nele laaj fa ay juróom-ñeenti kër yu mu fa lakk waaw suñu dëkkandoo yi. léegi yéen ñi nga xam ni yéen a nekk fii jaar na fii bari na lu mu fi yàq ndax mën ngeen a xayma donte xayma ko du yomb ci bagage yi nga xam ni yàqule ngeen ko parce que boo xoolee fii lim fi kii bari na ndax mën ngeen ko xayma un peu ci boobu. matériel bi moom bari na moom dëgg yàlla bari na de parce que xam nga salon rek yombul salon en cuir déjà yombul da lu mu gàtt di nga ko jëlee ay 450 000 400 000 buntu verre yi gis nga buntu verre yi. man bi sama benn buntu bi mu yàqu ma di ko defaraat dafay naa ci 200 000 benn buntu verre xam nga kon nga yàqale 3 buntu verre presque 600 000 lay doon imagine loolu xam nga léegi boo ko doon xayma rek xaalis lay doon moom kay dañuy ñaan yàlla comme bakken rotu fi ñu sant yàlla ndax nit moom lu mu yàqule rek na ko sant la yàlla xëy na ñun ñoo mën a am loolu yëpp nanu yàlla may gudd fan ak wér may borom kër gi tamit gudd fan ak wér ba li mu ñàkk ci këram gi suñu borom fulal ko ndax wax dëgg yàlla suñu borom kër mais jàmbaar la mi ngi nekk Espagne tukki dafa ñëwoon màggal 3 jours dafa ñibbi rek lakk gi am xam nga ñun sonn nañ mais moom ñu gën a sonn moom moo ñu gën a sonn ñu ngi koy jaajëfal wax dëgg yàlla booba tey noppalu fu mu xam dugg na fa maamoon ba mu xam dem na fa ba tout récemment dafa ne lii nag moom nañ dem si moom moo defee ba jot si Muntaxa direct bëkk néegam pour wax ko li nga xamante moo nekk suñu quartier bi mu yónnee ñu ay ñaan ñu wis ko fi sant nañ yàlla nag boobaag léegi gisuñu dara mais dañuy wax ne sëñ bi ne ko lii bu ci jotee am na yeneen kër yu muy laal pour que ñu xool jéem a xool lan la bu ñu ko mënee saafara ñoom maaraay ñu def dajaloo def ñaan pour affaire bi bañ a yàqal parce que damay wóorul mën nga tëdd ba guddi mu tàkk sa néeg nga ñàkk sa bakkan wala sa doom ñàkk bakkan te loolu dafa metti lakk dafa metti wàllu fay beeg yooyu ndax yu mel ni léeg-léeg urgence lay doon day xew rek ñëpp ndax lu mel ni sapeur wala dara doon ngeen leen jéem a woo pour ndax ñoom assister nañ. waaw sapeur moom wax dëgg yàlla ñëw na fa ay yoon te bu ñu leen woo physiquement dañuy ñëw waaw physiquement dañuy ñëw bi mu mujjee lakk daal suñu koñ bi nga xam déggatuñu ci dara sama kër góor bi daal la lakk néegu cage bi mu fa defoon noonu néegu ñaxam bi moo lakk ba jeex bërki démb ba dañoo jékki ay 7 heures dañoo jékki-jékki rek gis muy tàkk mais depuis boobaak léegi moom ñëwaatul moom macha allah waaye yàlla na dem te bañ a ñëwaat ndax ñoo fi toogal état ndax lu mel ni day baax ñoom tamit ñu dugal ci seen loxo ndax di nga yàqule bagage bu bari boo xam ne léeg-léeg pour lu bari pour nga jotaat ci day xaw compliqué ñoom tamit ñu teg ci loxo ndax ñoom jot ngeen na def effort ñu yëg mbir mi wala ñoom jotagul leen ci wala doxoo leen. non defuñu woon benn effort na pour état jot ci parce que dañ ne woon comme ñu fi àddina la nañ bàyyee lépp ak yàlla rek xëy na sunu borom mi ñu jox borom kër gi ba mën a am li yëpp sunu borom dina ko joxaat lu ëpp loolu moo tax demuñu ci kenn mais nag man doon naa ko wax sax et pourquoi pas duñ dem ci média yi mais après dafa ma jaru ko waaw parce que ni boo gëmee yàlla tam da nga xam ne lu la dal rek da nga xam ne da nga war a sant yàlla parce que yàlla tamit su ko neex mu jël fa ay bakkan mais kenn macha allah benn bakkan rotu fi dañuy sant yàlla waaw du tee nag ñu ñaan état tam bu ñu mën a dimbali ñu parce que nag wax dëgg yàlla sunu borom kër yi sonn nañ te xam nga yor kër dafa metti mobile sa kër am yaakaar te nekk sa njaboot di defaraat sa kër far lii ñëw yàquwaat nga nekkaat ba ngeen defaraat dafa metti te li fi yàqu dëgg yàlla matériel moo fi yàqu waaw ay télé lakk na fi lu bari daal yàqu na fi daal. baax léegi comme ni mu ko waxee rek jamono neexul kenn ku ne xam na fi réew mi toll ak fii boo fi duggee boo agsee ci kër gi di nga xam ni matériel bu baree bari yàqu na fi Serigne Mountakha defal na leen ay ñaan alhamdulilah nee na boobu ba tey gisaatuñ ci dara ñoo ngi ñaan kilifa yi nga xam ne ñoo toogal état ci dëkk bi. ñu dugal bu baax a baax wàllum social ci mbokk yi nga xam ne ñoo dëkk fii ndax li fi yàqu bari na lool ci ay matériel yoo xam ni fi mu toll nii xaalis lay jar kon ñu jaajëfal leen bu baax a baax incha allahu taala di wax mbokki taalibe yi rek comme nii lañ koy defee saa su nekk di ànd ak yéen ci Sekhawgui TV ñu jaajëfal leen bu baax ñoo ngi fii ci tali bu bees ci étage bi nga xam ne moo jàkkaarloo ak rond point bi benn kër boo xam ni gis nañ ni fan yi daal li koy taal ci semaine bi daanaka xaw la nee sonal lool ba lakk na seen salle ñaari yoon ak ay nekk ak li nga xam ne moo di seen waañ ba tax bagage yu bari yàqu fi ñu ñëwoon fi tey àndoon ceeg yéen ñu jaajëfal leen bu baax a baax di ko jaajëfal moom yaay booy bi di wax rek ni nii lañ koy defee saa su nekk wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu